mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyoo fi ñu leen daan nuyoo te mooy Chabiba TV sant ak ngërëm ñeel na leen yéen téléspectateurs yi fu ngeen mën a nekk moo xam Sénégal la wala bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ci taamu ngeen taamu Chabiba TV di ko wettili ko niñ koy defee samedi bu jot ci waxtu wi dellu si nañ ak seen émission xamle njariñ mbokk yi nag niñ leen ko diggee woon keroog te mooy suñu invité bi ñu fi amoon mu indil ñu fi njariñ yu yaatoo yaatu ci alquran ak ay waxinam moom la ñu dalalaat di imam Serigne Bichri Sall doomu Mame Abbas cheikh bi salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh baada aoudu billahi min asheytan irajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah allahuma allimna ma yanfauna wa anfana bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ Juga Mbeng ñu ngi lay ziyaara bu baax di nuyu waa plateau bi yëpp di jiital ci nuyu bi kilifa kër gi Serigne Abdul Fattah wante di nuyu képp koo xam ni rek yaa ngi suivre di ñu seetaan di kontaanaat nag wax dëgg yàlla dellusiwaat bi ñuy dellusiwaat fii ngeen dalalaat ñu ci seen émission bi nga xam ni émission bu am njariñ la mooy maanaam joxe njariñ nga xam ne njariñ lépp lu yiw rek day dëxañu ci biir njariñ loolu nag buñ ñu ci woowee dañuy ñëw naam sax ngir jariñu wante ñëw rek ngir wut si tuyaaba ba tax na ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf imam Bichri macha allah kon mbokk yi yéen a ko seetlu imam mi nga xam ne moom lañ dalaloon ci suñu émission yële weesu moom moo ñu ko nangulaatal ma leen wax ni nag ci vacances la nekk jóge Dubaï nekk fii ci Sénégal waaye bi ñu sàkkoo ci moom jataay yi daf ca sawar lool dalal ñu fii ci këram ñu ko ci sant di ko gërëm waaye di sant njabootam ci accueil beeg yaatal gi macha allah waaye tam di ko gërëm beneen yoon loolu nag sama gërëmul bopp la ndax lii ma sol maa ngi leen di wax ni imam moo ma ko solal ndax am mbégte lool ci li Chabiba TV di def imam defe naa ni laaj bi tey damay bëgg ñu dugg ci weneen xàll bële passé waxtaan nga ci alxuraan ak ay waxinam ak lu ñu ci mën a génne jariñ nit ñi tey nag dañoo seetlu ni julliti àdduna bi du ñu wax rek Sénégal wala feneen seen bëgg alxuraan kenn werantewu ko ñu ngi ci yóbbu seeni doom ñu ngi samp ay daara di wut ay ustaas di leen fay boo nee alxuraan ñu jooy génne seen alal waaye est-ce que noonu ñu ko bëggee imam ak nii jamono ji léje est-ce que niñ ko bëggee ak niñ ko dunde mooyam loolu yaakaar naa maanaam àddina bi la àddina monde islam yaakaar naa moom laaj bi foofu la jëm du Sénégal rek te loolu yàgg na fee am gis nga bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam jóge na fi saxaaba yi jóge fi taabi'uun yi ñëw taabi'uun yi dañoo séddale ko ñaari xaaj taabi'uun yi nga xam dañoo tegu ca yoonu saxaaba ya ak taabi'uun yi nga xam ni dañoo topp seen bakkan am na ci ñoo xam dañuy jàng alquran mokkal ko lool Xajjaaj ibnu Yusuf bu dee wàllu bëgg alquran kenn gënu ko bëgg alquran bu dee wàllu mokkal alquran moom dafa daan jàngal dafa daan bi mu nekkee xel daan jàngale alquran wante Xajjaaj julli ñëpp d'accord nañ ci tooñkat la bu mag a mag tooñkat la woon bu rey na ay nit ba doyal maanaam boo mësaan jàng alquran Xajjaaj day jooy dafay jooy loolu cofeel lay wane Xajjaaj te Xajjaaj ku amoon fiiraanga ci alquran la ku mësaan yàq dara ci alquran non Xajjaaj kooku mooy def laal nga xol bi wante xol julli ñi ñu baree bari kontaanuñ ci moom ànd ak loolu lépp alxasan kii Umar ibn Abdul Aziz dafa wax ci Xajjaaj ni law taxaabasatil umam wa atat kullu ummatin bi xabiisiha fa jinaa bi Xajjaaj la xalabnaahu buñ doon concours mbon xeet wu nekk di concours mbon ñun ñi kenn ku ne indi sa ko bon ñun buñ indi Xajjaaj rek ñoo jël pee ak li muy bëgg alquran xool li mu bëgg alquran allahu akbar
kon bëgg alquran shay jëfe ko shayun axar bëgg alquran di ko jàng di ci jooy loolu à part la jëfe ko nag leneen la léeg-léeg nga gis macha allah ñoo xam ni waqaafuuna ala alquran maanaam ay nit ñoo xam ne seen tànk ñu ngi ko teg ci alquran wante bon doo gis ñuy wane ak fiiraange ci alquran wala ku wax benn ay ñu jooy wante nag la yàlla wax ci alquran moom ña nga ca ña ngi koy jëfe ñu ngi koy jëfe lam ca tere ñu ngi koy jëf lam ca tere ñu ngi koy bàyyi lam ca digg ñu ngi koy jëf xaaj ñetteel bi mooy nag ñu boole ñaar yëpp am na tamit boole ñaar yëpp bëgg ko gëm ko di ko jëfe loolu mooy marbatul faras boobu bi gën boobu lañ soxla ndaxte yàlla tàgg na ñi jàng alquran inna alladina yatluna kitaba allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur xool mu ni inna alladina yatluna kitaba allah moo di ko jàng waaw kon yàllaa ngi tàgg ñi nga xam ne ñu koy jàng ak ñi nga xam ni alquran buñ ko dégloo mu seen xol yi commencé yëngatu mu tooyal seen xol alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun ñooñu moo tax ci jeexalu aay bi yàlla ne ulaika humul muminuuna xaqan julli dëgg ngi noonu nga gis ñoo xam ni bu ñu déggee alquran ali ibn al-Fudayl ibn Iyaad kooku ñu ngi ko tuddee xatiilul quran alquran a ko rey alquran a ko rey nan la ko rey alquran a ko rey moom moo tax xatiilul quran lañ ko tuddee alquran a ko rey nan la ko rey moom gannaaw imam bu muy julli bu imam bi yégée ne ali mi ngi ci mbooloo mi am na ay yoo xam ne du ko jàng alxuraan am na ay yu ñu ci war a jàng bu ko moom non pour sàmmonteeg bu maanaam alhaakumu takaasaru mook papam imam bi mës na koy jàng xamul ne Ali ibn Fudayl moo ne ci gannaaw ak papam ak Fudayl ibn Iyaad dañoo xëm ba fajar jot dafa wàcc ci ñoom wala non dañoo dégg aaya bi ñoom aaya alquran li mu leen def la ni leen alquran di def la dañoo xëm ba fajar jot maanaam lañ dégg ak waaw ak alquran ni muy jeexital seen xol yi benn bis nag Ali ibn Fudayl di julli ci gannaaw benn imam muy tari walaw tara id waqifu ala annaari fa qaalu yaa laytanaa nuraddu wala nukadiba bi ayaati rabbina wa nakuna min almuminin fi yàlla di waxee yéefee yàlla boo gisoon yéefee yowm alqiyaamati bu ñu leen taxawalee ca safara sa ñu naan aka neexoon ñu dellu buñ delloo bañ a weddi ayaatu ya alquran yàlla waate yàlla nee na walaw ruddu la aadu limaa nuhu anhu bal badaa lahum maa kaanu yuxfuuna min qabl walaw ruddu la aadu limaa nuhu anhu bu del si waat tamit li leen yàlla terewoon dañ ciy nekk aaya boobu imam bi yëgul ni Ali mi ngi ci gannaaw mais Ali aaya boobu ci la daanoo xam ba ni mu génne àdduna noonu la génne àdduna maanaam aaya bi moo ko rey ñu tuddee ko xatiilul quran allahu akbar maanaam kooku dégg na ko gëm na ko da koo dégg gëm ko mu am ñoo xam ne nag comme mooy xaaj bu njëkk bi non xaaju ñeenteel dégguñu ko gëmuñu ko duñ ko jëfe alquran du def ci ñoom dara boobu de ëpp na moom xoola yàlla ni alquran walaw anna quranan suyirat bihi ljibaalu aw qutiat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta jawaabu law xam nga ñëwul xasanul basri daal di firi aaya bi daal ni la kaana hada alquran yàlla nee na bu fekkoonte ni am na alquran joo xam ne dañ ci maanaam montagne yi dañ ciy déplacer montagne ñuy dox nga xam ne boo tiimee ab montagne jàng ko montagne bi commencé dox wala nga jàng ko ci suuf si xar
wala nga fekk benn néew bu génn àdduna nga jàng alquran ji mu jóg bu doon am alquran ji lay doon allahu akbar ndax jeexital bi alquran am jeexitalam moo tax yàlla ni walaw anzalna hada alqurana ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashatillah xoolal montagne moo gën a dëgër ci li yàlla wàcce ci suuf si moo gën a dëgër weñ sax ndax du yëngu moo gën a dëgër weñ xam nga weñ safar rek mën na koo nooyal wante doj loo gën a lakk muy gën a dëgër la mooy nooyal doj alquran yàlla nee na bu ñu wàcce woon alquran ci doj ci montagne day tas ndax ragal yàlla yéen nag seen xol yi ndeysaan summa qasat qulubukum min baadi dalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu qaswa wa inna min alxijaarati lama yatafajjaru minhu anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruj minhu almaa wa inna minha lama yaxbitu min xashyati llah wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun xam nga am na ci doj yi doj yoo xam ni sax ñoo ëpp njëriñ seen xol yi ndax doj yooyu au moins que dañuy mbàll ndox génn allahu akbar am na ci doj yoo xam dafay xar ndox génn ñu naan ay dexi ndox di ci daw am na ci doj yooyu dañuy ragal yàlla allah lama yahbi xoolal doj yoo xam dañuy daanu ci la min xashatillah min googu min taalil la kon ana nit ñi ñu ko wàcce woon waaw léegi yow ñu ni jàng alxuraan bi suba nga guddeeg ba ci nga doj gël la gël non seulement yëngalu la waaye gëmoo ko ba di ko jëfe waaw yëngalu la nga mel ne non ak non passé nga foofu sax musique moo gën a def ci yow kii te foo waxee nga ni man alxuraan laa gëm maanaam alxuraan laa gëm jullit laa je suis musulman xaw ma lan le Coran ban alxuraan boo gëmoo alxuraan da nga toog fii ñuy jàng alxuraan gëmoo ci dara c'est-à-dire loolu nag xam nga ñi ko kon bu ma la déggee jàngat nga ñaari xaaj yi am na ku gëm bëgg jëfe waaw waaye am na ku gëm bëgg waaye jëfewul ba doja ko tane am na ko noonu de ñi nga xam ni gëmuñu jëfewuñu te ni ay jur la ñoo doja leen tane benn ngoog waaye ñi nga xam ni gëm nañu bëgg nañu wante nag wax dëgg yàlla am na foofu nag alxuraan àggu fa ak ñoom loolu nag dafay am nag day wuute nag ci maanaam yatafaawatu bi ala xasabi tafaawuti al bashar maanaam al muslimin la julli ñi laay wax ñenn ñi maanaam daal ay étape la ñenn ñi alquran day def ci ñoom loo xam ni bu ñu déggee alquran rek ndeysaan seen xol yi commencé yëngatu ñenn ñi naam ay jullit lañ mais alquran du àggul ak ñoom foofu wante nag bëgg nañu alquran ñu ngi koy jëf ñu ngi koy def wante àggul ak ñoom foofu xamale wax Omar loolu am na ci saxaaba yi Omar ni ko alquran doon def daaw ko def xëy na ñeneen yéen comme Aboubacar wala yu mel noonu Omar moom da cee amoon loo xam ne Omar day dégg benn aaya mu feebar ci ba nit ñi di ko seet si yaakaar naa suuratul aadiyaat am na aaya bu ñu ci jàng Omar daal ni tekk mel ne nag léegi Omar mënatu la wax mënatu def dara mel na ko xam ba nit ñi di ko seet si xam nga loolu dalul Aboubacar xam nga li ma wax c'est-à-dire moo tax yàlla ñooñu daf leen di tagg yani yaxiruuna lil adqaani sujjadan wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula wa yaxiruuna lil adqaani yabkuun wa yaziiduhum xushuu'an ñooñu yàlla mi leen tagg nga xam ni alquran bu ñu ko diggee daanu commencé jooy ndax lan ragal yàlla léegi nag boo ñëwee ba ci maanaam jamono ji ok suñ jamono foofu la ñuy waxee bëgg gi am na jooy gi am na jëf gi am na wante gis nañ daal dundewuñu ko loolu maanaam yaa gis keroog da ngay dégg maam ku ma dégg mu ni mais kooku ku jigéen koo xam lu ko neex lay sol musique moo ko dàq musique moo ko fi dàq déglu te ñaari ba ñett mën may dégg man ma dégg alxuraan sama xol day tooy fan la feeñe boo nee sama doon dama ko yóbbu ci
ci daara yi mu jàng fan te alquran feeñul ci yow du ci jëfe dara kii boo ne ku bëgg alquran la fan lay feeñe kon wërta yam ci làmmañ xam nga léegi li ci biir xol lam ñu daf koy génne souvent non seulement mais cër yi daf koy génne dafa am ñaar yoo xam mënu la daje ci xol bëgg musique bëgg ay baatu musique baatu way baatu caaxaan ak alquran ñaar yooyu yaa gis koo xam ne déglu musique rek mooy maanaam musique fa mu koy yóbbu wante mu ni foofu la ko alquran di yóbbu mënut a nekk ibnul qayyim wax na ko xubbul kitaabi wa xubbu alxaanil ghina fi qalbi abdin laysa yajtamiaani kon alquran daa fiir non fiiraange gi mu alquran mënta alquran benn day ñëw moom dong mu occupé bu xasee occupé sa xol nag ci wàllu mbëggeel leneen lu dul alquran dafay metti sa bopp moom ok kon imam bu ma déggee waxtaan wi fi mu ñu yóbbu nag mooy foofu nag sëñ Juga boo fa accès non faw nga pratiquer parce que alquran moo lay conditionné léegi kon léegi lan ngay jeqi sans wax ji mooy ñi nga xam ne nee nañu bëgg nañu alquran nangam te duñ ko jëfe mooy alquran àggul foofu àggul ak ñoom foofu àggul fenn dafay feeñ munta ne yàlla wax na ko ci alquran maanaam inna alladina utul min qablihi xam nga bu fekkente ni alquran lu tax yàllaa ngi tagg sax juif yi nga xam ni yàlla la tajidanna ashadda annaasi adawatan mi ngi tagg sax chrétiens yi nga xam ne digg alquran di gëm ñëw gëm si tuub si la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu mooy ñan alyahud walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu mooy ñan alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun léegi nag shahid mooy wa ida samiu déglu de wa ida samiu ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min addamci mimma arafu min alxaq qoola mimma arafu min alxaq tafid tara ayunahum bu ñu dégloo li yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis seen rangooñi di tuuru lu tax mimma arafu min alxaq dëgg ñi di alquran moo def ñoom loolu seen biir kon dañ koo dund ñoom ba yemuñ ca yaquluuna rabbana amanna yaa ngi dégg faktubna maa shahidin xam wa ma lana la numinu billahi wa natmau an yudxilana rabbuna maa qawmi salihin xam nga kon ñoom ña nga naan ñoom kon léegi alquran du gimdi seen xol bi seen rangooñ wane na ko mais ñu ngi koy wax ñooñu moo tax alquran kum dugg sa xol ba placé ci foog nga jëfe ko alhamdulilah léegi nag bum la wor nag ku naan la gëm naa alquran moom laa gëm moom laa bëgg déedéet loolu ci làmmiñ bu mu la ko bu posé wu ci xol bi rek dana feeñ ci cër yi bu posé wu ci xol bi dana feeñ ci cër yi imam Bouchri moo ko wax imam fee bi nag mi ngi fi maanaam constaté nañ ni li nga jàngat lépp am na ci sunu jamono bi léegi bëgg gi am na mi ngi fi mais ñàkk pratique yi tamit am na léegi nag su boobaa est-ce que dañuy wax responsabilité partagée ndax alxuraan nam daan def da koo defatul wala nit ñi ñoo wàcc fañ toogoon. man bi nga koy def ba léegi. non xam nga jëfe gi tamit alxuraan mënuñu lépp ñu jëfe ko. maanaam lépp moo tax yéen sas ba maa amartukum bii fa'tu minhu mastata'tum juuma ngi fi fàtte ngi fi sàggana ngi fi seytaane yu baree bari maanaam daal xam nga kenn dong lañ mën a assuré ni moom mooy alquran duy dox mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu laajee Aïcha jikkoy yonente bi Aïcha la mu la jikko Aïcha nekk fa naan ku baax la woon ku lewet la woon ku tabe la woon ku mënoon a jaamu yàlla woon ku rafet xol la déedéet dafa ne kaana xuluqul quran intahal amr da ngaa ba xam yonent bi jikkoom mooy alquran alquran ay jikkoom léegi nga dem ci alquran nag war a xool lu fa nekk léegi après yonent bi kooku mën a wax ci Aboubacar déedéet ak Aboubacar li darajam di ak niveau bi am ci diine ji niveau mën a ko wax ci Omar mën a ko wax ci Ousmane mën a ko wax ci Ali kon ñeneen taxul ñuy wax kon lu jamono di gën a dem dafay gën a yàqu waaw loolu sax xadi léegi luy solution bi imam ndax waxtu waa ngi jeex lan mooy waaw solution mooy dellusiwaat ci alxuraan ji dellusiwaat
xam nga fa firru ila allahi xam nga fa fi yàlla bis bu yàlla ngi neen daw leen jëm ci yàlla daw leen jëm ci yàlla daw leen bis bu dee leen daw dem leen jëm ci alquran ji nag saalihun li kulli zaman wa makaan ba ko yàlla wàccee ba léegi la ci yàlla doon wax nam daan tasir ak lépp ba léegi moo fi ne nañ ko war a gëm bari moo ne ñu gëm ñaa ngi fi de muy ci nit ñi muy ci jinne yi mais imam boo ne dellu si leen ci alxuraan damay xaw a jaaxle tuuti ndax peese nañ ba gis ni tey école yi fi ñëwoon xaw a buux alxuraan mu dem muy école tubaab yi léegi daara yi moo leen ëpp alxuraan dafa gën a bari jikko yi gën a yàqu waaw léegi nag daara yooyu ci ngay wax nag yow daara yii ngay wax yan daara xanaa daara yi mbokk yi sax déedéet yan daara xam nga dafa nga daara yi fi nekk léegi mooy daara yi fi nekkoon bu yàgg jamono yu mag ña nga xam ni lim daan dund mooy nañ bay di lekk nañ bay di lekk léegi ay internat moom boo fayul ma dàqal ki yor internat bi moom daa bëgg a dund magee otoom laa bëgg am ay téléem am otoom ay dund daal kon business ba ëpp njàngale ay muqaawalaat rek moo am ay entreprise moo fi am mais daara amu fi entreprise fi am mais du daara alquran jeex na ca mag ña li fi ne nii ubbi naa daara moom ku ko gis ku foo dégg ku ko wax ku ne ubbi naa internat daara internat loo xam ne mosoo ko dégg dan daan taal di wër taal bi di jàng alquran di jàng guddi di jàng fajar di jàng lépp di dem tool di ñëw d'accord boo ma tontoon ni ma jamono jooju moyen amuloon léegi nag moyen am na waaye léegi bi moyen amee ke la ñu war a gën a téye alquran ji dëgg imam Bouchry Sall mbokk yi yéen a ngi topp xamle njariñ di seen émission bi am ci Chabiba TV samedi bu jot ci waxtu wi ñu koy sant di ko gërëm macha allah li ma leen daan wax jamono bu rek da ngay am invité waaye ci sa xër di ngeen demal ba nga yëg ni nag dëgg-dëgg mënatoo jàll ndax waxtu wee jeex waaye doyaloo loolu laay waxaat tey doyalu leen waaye nag dig daje beneen yoon lay doon imam malheureusement waxtu waa ngi jeex léegi nag ban conseil nga ñuy jox rek ci alquran suñ diggante ak moom nga tàggoo ko. waaw conseil mooy li ñu séq ak alquran rek alquran moom sa njuga li ñu séq ak moom mooy ni ñu ko yàlla waxe mooy gëm ko di ko jàng ni mu ware gëm ko di ko jàng ni mu ware jëfe ko def ko suñ biir xol yi bu ko defee moom alquran yawmal qiyaamati mu nekk ab jëmm moo tax ci wax na ko iqra'u alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi dee leen jàng alquran bu àllaaxira day ñëw di ramm waa këram ki ko mënta jàng nag ki ko mënta jàng njàng ni ngi koy jàng te mënu ko walladi yaqra'u alquran wa yatataatau fihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran ki ko mënta jàng am na ñaari tuyaaba macha allah ki ko mën a jàng benn tuyaaba la am kooku xëy na moog malaaka yee dëkk ajjana maal kiraamil maal barara ñooy malaaka yi mais ki nga xam ne mënu koo jàng rek ñaari tuyaaba lay am coono bi alquran nit du ko jàng mukk muy léegi nag bala ngaa jeexal mu am benn xadis boo xam ne du xadis kooku wérul du waxu yonent bi ñu ne rubba taalin alquran wal quran yal'anuhu wax jooju du waxu dara loolu nag siiw na moom wax jooju dañ koy jël taxañ ko sànni ko fële en tout cas buñ ci tuumaal yonent bi du wax yonent bi ba pare tamit maanaam bari na koy jàng alxuraan fekk alxuraan ni koy rëbb waaw léeg-léeg nit di jàng alxuraan nan lay rëbbe jàng alxuraan mu lay rëbb léegi lu tax yonent bi ni walladi yaqra'u alqur'ana wa yatataatau fihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni mathalul munafiq alladi yaqra'u alqur'an ka mathali rayxaana كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر maanaam ki nga xam naafiq bi jàng alxuraan donc xam nga am na lu mu am dafa mel ne ngun-ngun xam ngun-ngun day neex xet gi wante nag cafka gi dafa wex wante xam nga kon naafiq bi am na lu mu am mooy am na alxuraan bi am na lu mu ko rafetal ndegam naafiq boobu la alxuraan rëbbul waxumaag li naan baraana nga gis kuy jàng alxuraan du rëbbu kenn macha allah waaw loolu jërëjëf du waxu yonent bi jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam looy tàggoo waa di tàggoo di gërëm di gërëmaat rek di gërëm ñiy seetaan ñëpp bu fekkente ni am na luñ ci critiqué
seen ay kayit loolu jàppale ni cadeau la bu ngeen ñuy jox. lu ci dëng ñu ngi koy ñun la ci suñu ñun ñoo matadi lu ci jub nag loolu ci ngëneelu yàlla subhanahu wa taala di gërëm ñëpp di gërëm sëñ Njuga di gërëm képp ñi nga xam ñoo nekk ci xarala gi dégg nga ñoom ku ci mel ñoom Momar ñoom sëñ Momar ak Modou Fall. yaa ngi dégg. ak sëñ Kara. ak sëñ Kara sëñ Modou Kara macha allah. nga xam ne moo ne ci wàllu réalisation bi ñu ngi koy gërëm baax a baax. yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imam Bouchri mbokk yi ñuy seetaan sant ak ngërëm ñeel na leen ñu àndoon ak kilifa di imam Bouchri Sall doomu Serigne Abba Sall macha allah di ko xam ni saa yu ñëwee Sénégal rek buñ ko sàkkoo ci moom nii la ñuy defal te mooy dalal ñu ànd ak yaatalal ñu nag fu ñu neex dugg tey sax mbokk yi seetlu ngeen ko nag nekkatuloon ci diggante kilifa ak ndongam waaye ci diggante waxtaan wu mën a génne njariñ la macha allah mu génne ko lool ci ak yaatal kon yàlla na ko yàlla fay sang bi ñu ngi lay gërëm di la jox dig daje beneen yoon rek di ko sàkkuwaat ci yow saa yu la yàlla indiwaate Sénégal kon ni ñu def rek mooy sant ak ngërëm ñeel nag ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci alquranul karim booleeg bëgg ko gëm ko mais di ko jëfe ma di ci nuyu Serigne Abdoul Fattah le directeur des orphelinats mbokk yi waa kër Mame Abba Sall teg nañ li ñuy wax orphelinat te mooy daarul aytaam teg ay kër dalal fa ay jirim ñi nga xam ne dañoo ñàkk waajur waroon a ñàkk alxuraan ndax amatuñ ku leen taxaw déedéet ñu jël leen teg leen nag ci ay daara di leen jàngal alxuraanul karim ñu bokk ak di ko mokkal di ko miin waaye di ko dund kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax macha allah di gërëm ñi jàpp ci boobu liggéey ñëpp waaye di sant di gërëm ñëpp ñi ci orphelinat yooyu ma tudd ba ca Dakar ba ca Ngumba ba ca Louga ba ca Diamniadio ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm macha allah sant gërëm ñeel sunu gaay yi nag sawar lool macha allah fal caméra principale réalisation Modou Kara Seck waaye ingénieur de son sama waa ji Momar Prosper Gueye mbokk yi dik daje beneen yoon incha allah te mooy samedi bii di ñëw ci waxtu wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.